mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar ancien ministre waaye itam maire bu Saint-Louis di Mansour Faye moom mi nga xam ne jamono ji nag gis nañ bi mooy 3e fois saa buy génn ci réew mi di Sénégal ñu daal di koy réviser moom nag mauvaise nouvelle daal ne wàcc ci kawam ndax kat daal nañ koy convoqué par la DIC maam division des investigations et des criminels daal na koy convoqué moom Mansour Faye mu di information boo xam ne rek bu urgent la jamono ji nekk lu doy waar waaye itam nekk loo xam ne bettul Sénégalais yu bëree bëri jamono ji ginnaaw nag saa bu bëgg génn réew mi rek ñu ne ko doo génn waaye nag la ñu ko convoqué ñu ngi wax ne mi ngi concerné rek maire bu Saint-Louis yoreen gam ko yore woon waaye itam naka la ko yore woon ndan la ca daal di def lu mu ca dépensé lu nu mel daal mel na rek moo tax ñu daal di koy wóolu moom Mansour Faye mu nekk lu doy waar loo xam ne daal jamono ji daal nañ koy nemmeeku moom ginnaaw nag saa bu bëggee génn réew mi di Sénégal ñu daal di koy dëpp loole nag nekk loo xam ne daal nay jaaxal Sénégal yu bëri bëri ñenn ñi di ca àddu taxoon muy amal conférence de presse di naqarlu mbir maaka ñaawlu ci dëpp yi nga xamee ne rek moom ñi ngi ko koy daal di dëpp saa bu bëggee génn rek réew mi di Sénégal lu ni mel daal tax nag moom mu yëkkati woon ay kàddu doon àddu jàpp na rek lépp rek état bi moo ko daal di sabab maam daal ñoom rek ñoo bañ mu génn réew mi waaye nag mu mel ni daal nit ki lundi bii dañ ko daal di convoqué rek moom Mansour Faye yemoo 14 avril 2025 dañuy xaarane nag lan mooy daal di tukkee foofee ca cybercriminalité moom mi léegi ginnaaw boo xamee ne rek daal nay wuy ji foofee ca division des investigations et des criminels moom Mansour Faye ancien ministre maire bu Saint-Louis mu mel ni rek moom daal ca la ñu koy Sénégalais yi di njortu bëri na lool ci loo xam ne rek jàpp na ne daal na ci luubal lu bëree bëri moom Mansour Faye nag kon ñu koy diglu ca kanamu yoon ni ki altine bii moom Mansour Faye ñu wax ci keneen mu di Mbodja Mbaye di ko xam ne Sénégal yëpp ràññee nañ ko lool muy jàngale ci internet bi naka la ñuy séyee waaye itam di wax ci diggante góor ak jigéen wax yu sensible yoo xam ne daal ñenn ci Sénégal yu ko dégg rek dañuy daal di rus ba faw képp ku koy seetaan ci biir mbooloo faw rek nga wàññi sa éco téléphone loolee képp koo xam ne xam nga ko rek may kër ci commentaire yi mu nekk lu doy waar moom mi nga xam ne moo di Mbodja Mbaye moom nag jamono ji daal nañ koy teg loxo ñii di division des investigations et des criminels daal nañ koy mandat de maanaam daal nañ koy garde à vue moom nag ginnaaw li tubaab naan contraire aux bonnes mœurs maanaam daal ay kaddu yu ñaaw yoo xam ne daal waree su ko fësal maam ci internet bi moom moo loolee daal mooy li nga xam ne rek daal na koy fësal moom Mbodja Mbaye mu mel ni sax ki nga xam ne moo di Mame Makhtar Gueye Jamra mu mel ni rek wóolu woon na ko di ko alerte ci rek mu bàyyi yenn wax yu ñaaw yi muy wax ba mu tuubal Sénégal yëpp nag waaye nag mel ni rek mbir mu ni mel daal na cay àdduwaat moom nag saa bu nekk rek dañuy dégg ay kàddu yoo xamee ni saa bu ko déggee da ngay daal di dar sa gimi ñenn ci Sénégal yi di wax ne moom jigéenu Sénégal jamono ji boo xoolee bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi gën a ñaaw làmmiñ moom mel na ni sax mbir ma jàppewu ko dara te ñenn ci Sénégal yi dañoo jàpp ne rek conséquence la mën a jur ndax kat ñenn ci jigéen ñi mën nañoo daal di roy ci la muy wax tax nag dootuñu rus dara dootuñu jomba wax lenn ci lu ñaaw lu ni mel tax nag jamono ji daal Mame Makhtar Gueye Jamra mi nga xam ne moo jiite wàllum maanaam li nga xam ne moo di jikko yu rafet yi daal jamono ji moom ma ngi cay àddu mel ni rek alerte woon na ko moom Mbodja Mbaye jëm ci réew mi di Sénégal